dañuy seddali eete cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom. A'uudu billah bismillahi inna waliyallah xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah bi jaahi jaaril badii wa xadimi shafii bismil ilaahi alladi alqur'aanu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadi wal ali wa sahbihi dawin nawali lwali laqi lisaani waxlulan minhu luqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma suduura qawmi yashrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini wa radiyallahu anil xadiimi maa talaamidati bil maxduumi wa wahaballahu bihim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa fa lillahi alxujjatu albaaliga falaw shaa la hadakumu ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewaat fii ak yéen ci seen jataayu wolofal mu di jataay boo xam ne day gëstu aka saytu aka toppatoo wolofal yi nga xam ne moom la fi mag ñi baax ñi bàyyi woon rawatina nag waa kër sëriñ bi booba yéen a ngi koy bàyyi xel boobaak léegi nu di ci ànd ak yéen tey nag mu mel ni dafa am tawféex ju ci am ndax xam ngeen ne yéen a ngi ko daan am àllarba ci juróom-ñeenti waxtu 21h waaye nag tey dañoo jël bis bi waxtu woowu dañ ko jagleel kilifa gu baax kilifa gu mag xam ngeen ne noo ngi ci weeru rajab te suñu waxee weeru rajab xel yépp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom mi nga xam ne ci weer wi ci la rañaanoon demoon ci boroomam mu jox ko fa xéewal yu bari xéewal yu baree bari waaye la ci gën a fees rek bokk na ci muy julli juróom te julli juróom doon lu am solo loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne rek ci misaal naka la jullee amee naka la yitteele ahamiya bi julli am bi mu koy misaal dafa wax ne bu fekkoon ne kenn ci yéen dafa am dex ci buntu këram saa yu xëyee mu sangu ca ba set su digg ba cëgee mu sangu ca ba set su ngoonee mu sangu ca ba set su timisee mu sangu ca ba set su guddee mu sangu ca ba set ndax kooku dana desati ab tilim ci moom ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel day raxas day effacer day far ay ñaawteef di far ay bàkkaar kon julli googu nga xam ne ci weer wi ci bis bii di ñëw balaa yàgg incha allah ci lay am ci la amee woon waaye nag bis boobu itam li ñuy wax lare dal nu ci te mooy sànni wenn xeer jam yaari picc bis boobu ci la as Cheikh Mouhamadul Fadil gane woon àdduna ci la ñëwoon moom itam mu mel ni kon moom ak julli ñoom ñaar ay seex lañ mook julli ñoo bokk anniversaire kon julli moo dib seexam kon su julli amee noonu ahamiya boobu nga xam ne julli am na ko di ko defar nit moom itam dana góorgóorlu ba jéem li seexam bi doon def moom itam mu di ko def ci wàllu xidma ci wàllu yërmande ci faj aajo yi nit ñi ñaata nit la Cheikh Mouhamadul Fadil faj seen aajo yi roox aajo yi xol soxla zaahir suñ mën a teg bët ba fii mu ne nii fi nu toll kenn ku ne am ngay jafe-jafe ak problème yoo xam ne jaar nga ak moom béréb boo xam ne waxoo ko kenn kon dafa ñëwoon ngir liggéeyal yàlla ci jaam ñi xidmatu rabbil alamin ak ibaadatu rabbil alamin du benn ibaadatu rabbil alamin dafa am heure am waxtu inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta waaye xidmatu rabbil alamin amul waxtu amul heure da ngay xëy na ca suba ba jant bi so xam naa loolu ci des sax dañ koy bàyyi ba ci bu ci kanamee tuuti am na jataay boo xam ne moom lañ war a amal ci Cheikh Mouhamadul Fadil mu war a nekk plateau bu mag a mag
waxtu wi nga xam ne nag ci lañ doon def jataay bi moom lañ jël jataay boobu jox ko as Cheikh Mouhamadul Fadil ndax junne su bëggee daqaar ku yëg daanu kon jataay wolofal bi waxtu wi mu doon am dañ koo jagleel plateau bu ñuy defal as Cheikh Mouhamadul Fadil li nu war a waxaat ci moom nag buñ demee foofa danañ ko àggale mu mel ni itam kon jataay bi itam waxtu wi yéen a ngi ci miinoon sunu mbokk Serigne Mamor Mbaye mu daan fi defee Café Touba bokk yu bari di ko rafetlu di ko teewlu waaye sëñ Mamor itam bi ñu jëlee jataay booba jox ko as Cheikh Mouhamadul Fadil moom itam dafa jël jataay bi moom itam fayawaate ko magi wolofal yi moom itam daal ñu jox jataayu café gi kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax tey nag yàlla def na seen jataayu wolofal ñu ngi koy def fii ci Dakar en direct ci studio bi incha allah mu mel ni yéen a ngi doon ànd ak nun ñu indiloon leen fii lenn ci wolofal yi as Cheikh Aboubacrine Jaxate sëñ Bay Jaxate indiloon leen itam lenn ci way as Cheikh Mamar Sëriñ Mamar Cheikh Samba Diarra Sëriñ Mamar Kayre moom itam ñu indiloon leen fii lenn ci ay wolofalam yu am solo Cheikh Samba Diarra Mbay danañ ci ñëw di waxaat ñoom sëñ Buuba Cuun ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a tas mbindam ak bindaat ko ak yaxal ko ba bokk yi man cee jot ndax na mu war a yaatoo ba léegi des na waaye danañ ci dellusi incha allah tey nag dañoo ñëw jël sëriñ Moussa Ka moom itam mu bokk ci mag ñooñu nga xam ne dañ daan way sëriñ bi ci arab sëriñ bi ne leen dee leen ko def wolof moom mu digal ko mu koy def wolof loolu waral muy bind wolof kon moom lañu jël tey ñaari wayam buñ demee ba ca kanam sax danañ leen ubbil jataay bi incha allah ngeen mën a tabbi ci biir waxtaan wi feeñal seen yéene incha allah kon wolofal gi ñuy njëkke ci Serigne Moussa Ka mi ngi ko tuddee dangaa jooy ba noppeem dangay jooy ci xol mu mel ni ñoom saa yu ne rek ñu ngi fàttaliku sëñ bi di ci tooyal seen xol fu ñu toll di ko fàttaliku bismillahi rahmaani rahim hada wasiyatun wasaha Moussa Ka xaadimul xadim li nafsihi wa li jamii man taallaqu bi cheikh al xadim dangaa jooy ba noppeem dangay jooy ci xol dangaa nopploom am dangaa far wedam dangaa fàtte Cheikh Bamba am ndag dangaa desoo tuli rongoñ nga dëkkay xalam dangay miis ba sam xel di fàttey biram dangay daanu am ndag dangaa far gëlëm jugal boog te jooy bon guréy gi nga bon te gaa ñépp baax am ngërëm di bërëm te yow ngay ku bon kuñ defar zaahiram tabaatin bi lamboo ayib yi nga xam samaas gépp raw nañ te am nañ ngërëm sa kem yépp set nañ ba dootuñ tilim faseel àdduna gaa ya koy toppatoo te fonkal ma àllaaxira ak aw ñoñam te ngay muslu seytaane faw ak bakkan te bul topp bànneex yi lee dog sa kem wattul yàlla yër xol bi gis muy tilim wattul say juróom ñaari cër kon nga dem amal yitte xam diine jëf lañ farat te am xam-xam ak teggi xiin ak ngërëm su fekkee da ngay jiite aw nit da ngay xam ak xam-xam ab yar xami jëf ndaxam te kuy jiite ndem ràññewul yett yi dafay sànku tey sànke lee dig mu jëm jógal waa ji Muusa te fagguy ngërëm te wekkaat sa xol bi ci Bàmba ak ñoñam te yow kat da ngay ndaw ndekoon foo taxaw di waaroo ko waaree ka fagguy ngërëm te bul mel ni sondeel ki leeral ñoñam ba ñuy xor-xoral moom mu lakk ak wëñam sa kem yépp a ngiy dee te set nañ welas te yow àgg goo fenn booleeg tilim te yow jéemu laa dab ña set bay satal xanaa xantexoo soxna yeeg ay dërëm te sab dig xamoo tey la jee am xëllëg te yàllaa ngi lay xonte wér gi yaram te boo seetlu woon jagle yi xew fu yow gërëm sab sëriñ ngir dalaa far yërëm sa bon gii nga bon ak sa may gii nga xam sa moy gii nga koy moy te ànd ak mbiram te foo toll muy dolli ay xéewalam wallaay doy na ab soññ gor suy xalam dangaa dof ndekon lee nga war koo yërës ba tax doo ko mooy mbaa nga war koy xalam bari soxna ak naari góor ak xalal di xam taaxi kaw say murit naa nërëm taxul Bamba jox leb si room kat yëgal dëggal ak ndigal ak ngërëm ñooy njëgam jugal farlu xaatal te yeesal sa jëf te bul mel ni ñuy wax ne jëf wéy na cam xanaa jëf ya daa tax du yàllaa taxoon xanaa pay ya daa ñëw du yàllaa ko xam
te yàllaa ngi jëf yaa ngi pay yaa ngi nii sëriñ bee ne mes waaye boot yaa ngi xam te sax jëmm joo gis dafay xëy ne mes waxam jaag jëfam jaafa des dim ngërëm xiyaasal ma yónneen ba wéy naag ñooñam te teexul sunam saa ngi fiy jëm kanam yëral alxuraan ak xadis kiy waxam nga gis lam bañ ak lam jëf ak lam gërëm xiyaasal ca baawoon waroom ngir ya daa joxey wirdu benn tey kurus yaa ngi xam murit boo fu gis muy yolom lub nosam di wàññi hadiyam solil ay mbiram ku naa tërbiya wéy amul tey njariñ wutul kum siyaaraati wàccal waxam la diw xay te mat xay fa gaañay xalam demuk bàmba gi tax nga rekkee ku gëm la doy ndam te mat ndam fa gaañay xalam demuk bàmba gi tax nga dolleeku ngëm borom tool bu nee mes nga gis waa jamat te tàggoo ki njistal du soppim solam sëriñ Ibra Faate di yaaram bu rëy te xam-xam a ngëm te làmboo gërëm sëriñ Ahmadu Ndumbe moo di murit sëriñ Daama rëy gëm te sellal ngëmam ña ngay gën di doomal ca lañ leen sason ndigal moo di toolam murit tey këram ndegam yow dangaa def ko xaggul ba tey dawal fekki doomam ya wut cay ngërëm te yow moo ne war ngaa fasee kii nelaw di biin lu bab jant xëy far ba dem nga jóg naa nu may def te leeram géwéy te ab jant fenkaatagul ci goxam jógal waaxu ay dal na dof buy xaran bu jantam ba suuxee dajeeku lëndëm sëriñ bee di ab jant moo xëy ne mes lëndëm gaa ngi tey foofu jëm far gëlëm bu ab jant suuxee ña daa xor-xoral bereeg sooni sondel balaa fay ñu dem ñataaloogu loon rët ba tàggoo ki xel ba far mel ni man mi ñee gaa ya dem sëriñ beey taxal noo taxal ban bérëx te bun giim te bun fay ba am say ngërëm te nuy taal bu ñëpp yi tibbee kay jafal te muy gën di jollee kay yanji xalam te def nu murit bopp dañuy sax ci yow te bun rëcc bun rot ba am say ngërëm te bun xacc bun geesu bun rekki gëm te bun faale dunyaa di xànd ak ñoñam te may nuy hadiyaa ki mbooloo yu jëf te lun jëf fexeel ba mu dajeeg say ngërëm te tabbal nu tuubaa gannaaw sun bakkan nu ànd ak sunuy ñooñ nga may ñépp ndam mu mel ni way la moom itam wu am solo woo xam ne daf ci ñaax murit bi mu bañ a tekki laxasaayam benn yoon mu bëgg rek saa yu ne rek waa ji di bàyyi xel murit bi di bàyyi xel bu baax a baax li ko may lii mu yor fexe itam ba muy góorgóorlu ba du yokkat benn yoon ab soññ la ñeel képp kuy waaxu jëm ci yàlla te sa sëriñ bi nga xam ne moo dox sa digg ak sa borom muy sa wasila saa yu ne nga di ko bàyyi xel loolu la ci wax ci biir way wi dangaa jooy ba noppam da ngay jooy ci xol dangaa noppalam am dangaa far wedam da ngay fàtte Seex Bamba am ndag dangaa deseetu li ronxañ nga dëkkee xalam da ngay mis ba sam xel di fàttee biram da ngay daanu am ndag dangaa far gëlëm jógal boog te jooy ban gu réy gi nga bon te gaa ñépp baax am ngërëm di bërëm mu wax ci biir wax ju am solo te mooy li la nit ñi di fonke ak di la ko soppee baaxuk sëñ bi rek la waaye li la war ci jëf defoo ko loolu nag mag ñi dañ koy def ngir toroxlu luñ jëf lu mu rëy lu mu bari dañuy mel ni mosuñoo jëf dara wuuteeg léegi lool ci jamono lu waaye di yëngu lu mu néew rek mu gis ca boppam jàpp ne àgg na fenn am na ñooñ sax bu ñuy jàng xasida mbaa ñuy wér du turu yàlla rek suñu géntee dara rek wala ñu gisee neen seen bopp rek tàmbalee am beneen gis-gis ci seen bopp ak seen digg ak nit ñi waaye ñoom lu ñu góorgóorlu rek day mel ñu defuñu dara muy soññ boppam nag ne samaas gépp raw nañ te am nañ ngërëm sa kem yépp set nañ ba dootuñ tilim loolu lu am solo di xool say nawle say morom dana tax nga sant yàlla booy xool bu baax li la yàlla defal te defaloo ko dara dalaa baaxe rek defal la lii dana tax nga gën a góorgóorlu ngay geestu ñi nga xam ne defal na la lu mu leen defalut nee na itam nanga ci boole di muslu àdduna tey toppaloo alaaxira di muslu seytaane ak bakkan ak bànneex ak àdduna nee na yent yi nga xam ne ñoo dog mbooleem ku daanu ñoo la dog bu ngeen seetloo mag ñi luñ bari di ko wax la lool ci bi ñuy ñëw ci sëñ Mor Kayre rek gis ngeen ko nu mu ko doon waxee moom itam mu ne na nga wattu yàlla suñu borom di yër sa xol di ci gis leneen rawatina mu ciy gis ab tilim wattul yàlla yër xol bi gis muy tilim
wattul say juróom-ñaari cër kon nga dem. amal yitte, am diine, jëf lañ farat te am xam-xam ak teggiin ak ngërëm. mu wax itam lu am solo ne su fekkee da ngay jiite aw nit da ngay am ak xam, am ab yar, ami jëf ndaxam. te kuy jiite ndem ràññewul yett yi dafay sànku tey sànke lee dig mu jëm. xoolal mag ñi seen wax ni mu niroo bi ñu fiy jàng ci ginnaaw rek waaye sëñ Mor Kayre yi ci mbir loolu mu tudde woon mbir wax na ca lu mel nii nga xam ne maanaa képp koo xam ne dafa fekk baax fi béréb ñu di ko wooyee ab sëriñ la baax mooy mu fexe ba la taxoon ñuy tudd baay ba wala maam ja fexe ba mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax mu ne nag koo xam ne defut loolu te dajale mbooloo da leen di sànk rek day sànk moom ci boppam ba noppi sànk ña topp ci ginnaaw. mu ngi wax rek sant yi nga xam ne mi ngi koy sant yàlla suñu borom ci ni mu ko def boole kook Sëriñ Tubaa mu ne te yow kat da ngay ndaw ne kon foo taxaw di waaroo ko waaree ko fagguy ngërëm. mu ne nag mu wax lu am solo te bul mel ni sondel ki leeral ñooñam ba ñuy xor-xoral moom mu lakk ak wëñam. xam nga jàngoon nañ ci sëñ Mor Kayre ca ginnaaw bul jaay sag leer di ko jënde lëndëm, bul jaay sa bëccëg bi jënde ko guddi. loolu niroon naag lii mu wax ne te bul mel ni sondel ki leeral ñooñam ba ñuy xor-xoral moom mu lakk ak wëñam. sondel day taalal ay nit ñi niitu ci moom muy lakk ak wëñam ba wëñ nga jeex. loolu mooy rek di digle loo xam ne defoo ko ñooñu jariñoo ko te yow jariñoo woo ko. sa kem yëpp set nañ, sa kem yëpp a ngi dee te set nañ welas, nit ñaa ngi dem rek te ba ñu te góorgóorlu nañ ba bala ñoo dem ñu fexe ba set te yow àgg goo fenn boole tilim. jéemulaa dab itam ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon xanaa xëntewoo àdduna ak taax yeeg soxna yi rek te yow sab dig xamoo tay la jee wala ëllëg te ànd ak loolu lépp yàllaa ngi lay xonte wér-gi-yaram nag. mag ñi dañoo wax ne fekk kii tawat dafa fekkee nda ñuy fekke tawatuñ, kuy tawat dafa fekk nga fekke waaye boo fekkewul woon doo tawat. mu wax ci nag boo seetlu woon jagle yi xew ci yow bu fekkee ne seetlu nga jagle yi xew ci yow kon nee na nga gërëm sëb sëriñ ndax dalaa far yërëm. sa bon gi nga bon ak sa may gi nga am, sa moy gi nga koy moy te ànd ak mbiram te foo toll muy dollu ay xéewalam wallaay doy na ab sonn gor suy xalam. bayit wi nag ndeysaan sëñ Cerno Juuf day mag mu baax di magum murit saa yu ko masaan jàng baag si ci bayit wi day jooy nee na moom la ñuy wax moom bayit wi. bari soxna ak naari góor ak alal di am taaxi kaw say murit naa nërëm taxul Bamba jox la siroom kat yëgal dëggal ak ndigal ak ngërëm ñooy njëgam. dafa baax rek waaye lii jaadu na ci képp koo xam ne sëriñ bi defal na la ay xéewal nga war koo delloo njukkal war a góorgóorlu mbooloo mi mu la booleel nga jëme leen fi sëriñ bi bëgg ba doo leen sànk. loolu way la wu am solo wu yaatu woo xam ne xam naa danañ ci del si beneen yoon dañuy njëkkanteeg waxtu wi te ñëw ci wayu ñaareel wi. wayu ñaareel wi mi ngi ko tuddee murit ngal la del muuroo ko waaroo ko waaraate. wasiyatun xaalaha Muusaa ibnu Usmaan lil muridi allati summiya bi ahmada wa li nafsi. murit ngal la del muuroo ko waaroo ko waaraate di ñaaxoo ko ñaaxaatee ka béglee ko xuppaate. murit ngal la del muuroo ko waaroo ko waaraate di ñaaxoo ko ñaaxaatee ka béglee ko xuppaate. te def sab sëriñ muy kerkeraan jëm ci ay ngërëm te bul weddi lam santaane bu mu wax nga naa mbaate. te jébbal ko sab xol faw jébbal ko say xalal te nos ruugi wommat jox ko tey wax yërëm maati. defal gumbo jébbal tumbi kuy gis te bul gëlëm te bul xor-xorol kon lee nga dem xayra xadaraati. te bul jànni bul diingat sëriñ mukk bul xuloo te bul mer di tontanteeka saagaaka xastaate. bu dee jëf lu wuuteeg sunna say njortu nay rafet shariatu wér nay wax xaqiqatu wuutaate. te bul xaddi bul gaaral te bul jëf lu dul ndigal te foo toll naa yaa xawsu man awma soxlaati. te foo toll ngay farloo ko xër-xërlu ciy ndigal di daw la seytaaneek jigéen ñii di wakkaate. te far fuñ walis say bokk ak kuy sewal ndigal berul dem ca gën jaa àlle bul dellu kër gaati. te bul geesu bul yàkkamti bul faale ab daloo te bul xàcc bul ñaawal sa jëf njortu raw naati. di daanoo ko jóg bul naa ko fii daanu àggagoo ku yéegul ca kaw doo daanu bay dox di wootaate. ku yéegul ca kaw doo daanu bay jóg di wootaate.
toroxlul te bul rëy rëylu ba mu soxla ngay tayal nirul mbër ma daawub làmb juy waaja dëkkaate na ngay boole xiif ak rafle tey noppi tey xalam bu gaañay xaran ngay jóg li lay ngën ji mboolaate te far dëdd duniyaa kii waraakon bi war ku bañ te ngay fuglu dee mi dox di songay ka bettaate te bul weddi bul njistal te bul bodde bul xañaan te bul gëdde bul wex-wexlu bul dox di siisaate na nga yéene aw yiw képp kuy wut ngërëm ni yow yërëm ndaw ña màggal mag ña loo am nga séddaate te màggal ku bokk ak sëb sëriñ doomam ak ñoñam nga wormal ko koo gis nag ci nii jox hadiyaati te def sëb sëriñ muy sang buy wax nga daldi daw te foo tollu naa yaa soyxu maa ngeeti te say kaddu nay saf kelte buy junjulëf nga daw di cellantu bul waxtaan itam bul ko róobaate te ngay teel a xëy nii jëwriñam tey sa xoo zikar bu mbooloo ma toogee ngay liggéeyee ka ñaaxaate te bul faale kay war naari góoram ya tey dañal di feeruy lalam tey woote dab yaaka moslaate di moslay ja ak yàppam wa tey garde xaalisam di xaajaanu tey séddee ka boddee ka wootaate di yor caabi yay tijjee ka yor làmp yay jafal di faj soxla sum soxlaa ka may gaaya kër gaat yi di buuroo ko biddantee ka sangoo ko naaja jóg di fuddoo ko biin loo ko bés loo ko déeyaate te bul faale kay xay-xaylu tey jàngu tey daloo di soccoo ko set tey seetu tey seetu tey daagu naa faati di róoxoo fuddan tey ŋàbbi musuwaar di sol kawas te naa ndaw su sum yaam yaatu ban dem gëroo faati di niiroo ko parnoosee ka sëlmoo ko wut daraa wisoo laj koloñ fuñ tollu raayoo diw ak mbaate te fuñ jékki def waxtaanu xol muy ku xëy rafet di xastee ka reetaanee ka mattee ka boddaate di faaroo ko waxtaanee ko fóotloo ko dox di kaf di toog ak jigéen cib lal di riisoo ko déeyaate di sàngoo malaanam ya tey tërlu cib lalam tërlu cib lalam di bantuy xetam tey wax dikkal fii nu foonaate te doo dégg kuy ñaaxaate tey yedde fib kuréel di wut luy ngërëm tey xirlu cey lee ko jombaate damay sàkku man Muusaa ci barkeb sunub sëriñ mu wottal nu sun ñaawteef yi muy xayraati sëriñ bee di géejug yàlla nañ fóoti tey setal ndoxam mee fi saf suukar saf ak lem te daqaate dagaan nañ ci barkeb Bàmba kii xutbu xarnihi mu fóotal nu sun bon yi ban xëy di fóotaate te may képp kuy sàkkuy ngëneelam la muy damoo ba dun xaari dun yalwaani dun dox di soxlaati te may nuy murit yuy sàkku yuy soobu ciy ndigal te tibbal nu ciy mbóotam ba nuy xëy di tibbaate te xejjal nu fal noo fal ba nuy buure baatinam te leeral nu ciy làmpam ba nuy xëy di taalaate te fekk déegi fekk mooy fekk balaa xiif itam mu fekk te ñaagal nu ciy ndàmbam ba nuy xëy di ñaagaate te sellal sunuy jëf boole sun fan yi fab guddal te yaaxal sunuy wërsëg te may nuy hadiyaati te yokkal nu sun mbooloo yi fab xol yi tàppe leen ba kenn dootu noone kenn sakkaa di ŋàññaate te dox suñ digg ak seytaane wan nafsi wal hawa wa dunyaate not noonam yi des fii di xuppaate te wammat nu fi dunya ilal jannatil ula te leeral sunuy xol fii ba nuy dox di waaraate. moom itam mu di dénkaane bu am solo boo xam ne ñii wut yàlla di tër bi yow war nañoo bàyyi xel bu baax dénkaane bi mu sol ci ay njariñ yu am solo wattandikuloo ci itam ay jikko yu suufe yu bari yoo xam ne day lor murit bi, day tax du àgg ci yàlla, day tax itam du laq ngërëmul sëriñam. wuuteeg fi jamono toll lool ba mel ni sax soo ko dee wax day mel ni lu yees ndax fii jamono toll. mu wax ne daal si sëriñ bi nga xam ne moo nekk kerkeraan bi dox sa digg ak sa boroom, na nga góorgóorlu bu baax ci topp ci ginnaawam, teet bu baax a baax lim lay tere te fas yéene
topp ci lim lay digal ba nga àgg fi nga war a àgg te daray lor du la ci topp. dafa mel ni dañuy wax ne mbokk yi bëgg a tàbbi ci jataay bi mën nañoo dugg léegi. ñu ngi leen di jox numéro yi 88 628 08 18 88 628 08 18 ku bëgg a tàbbi ci jataay bi incha allah. mu wax ne itam da ngay def sab sëriñ muy kerkeraan bi jëm ci sa digg ak sa borom su boobaa nag bul weddi lam santaane bu mu wax itam nga naa mbaati. xam nga ne sifaatu saadiqil murid bi ko sëriñ bi di jàngale dafa wax ne ñeenti melo ñooy meloy murid saadiq bu dëggal. maa ngi koy way nag tënk ko ngir bañ kenn loru ci. mu ne daal dëgg bëgg ngay bëgg sab sëriñ na doon dëgg ci yow nga sax ci ndigalam ci biir ak ci bitti fu ndigalam tàbbee rek fu mu fi rote rek gaawal def ndigal li bul naan mën naag mënumaag lii laag laalaag bu ci am dara loo ci teg daal ci gaaw def ndigal la te moytu teram. nee na itam da ngay dindi ak tànn. xam nga am na ñu bari ñoo xam ne dañuy ne ci seen sëriñ ñoom ñooy digal sëriñ bi sëriñ bi digal leen maanaam ñooy ndigal liñ bëgg sëriñ bi digal leen ko ñooy koy jox sëriñ bi ngir mu digal leen ko. maanaam nag mu ne nag bul am lenn loo xam ne sëriñ bi dañ la ko teg nga di ko teggi bu ko teggi itam dara yow bàyyee ko boppam daal bu ko itam di gaaral dara. am na ñoo xam ne bu sëñ bi waxee ñu ne ko sëñ bi de boo defoon lii mbaa laa léegi nag lu xew la waaye jamono moom bu demoon ba daj kapp itam laa yastawil xabis wa tayyib wala wa'jabaka kasratul xabis ji alxuraan di wax. su demoon ba loolu gën a bari nga xam ne dañ naan léegi looloo xew léegi nangam lu mën a xewit sëriñ Tuubaa moom moo bind lii wax ko rek. da ngay déglu sab sëriñ wéy ci ndigalam bàyyi ay tereem déglu ko bu maanaam bul tànn dara te itam bu ko gaaral dara te itam da ngay rafet njort ci moom nag. da nga rafet ci moom njort ndax nit mun leen a ànd sa digg ak sa borom ba noppi ngay ñaaw njort ci moom ànd bu ne rafet njort ci gën waaye boobu yàlla ci raw. yonent yàlla Moussa mi nga xam ne diggam ak Xadir fi lañ jàngee sëriñ akub taalibe xam naa waxtu wa du ko day kii sax waaye ñetti xaajam yooyu nga xam ne amal safina toog amal xulaam ak amal jidaaru beneen yoon danañ ci dellu si. gis ngeen nam ànde woon ak moom. innaka lan tastati'a ma'iya sabra alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. fekk booba dafa mel ni àndu sëriñ ak taalibe li tàqale àndu koy jànge ci moom sharia kese ak koy jànge ci moom xaqiqa li leen tàqale mooy diggante boobu bee day am laaj. alxuraan dafa indi fasalu ak laa tasalu indi ñaari zikr benn bi taara benn bi bañ amul taara. ak zikr ji nga xam ne nag dañ koo taara sëñ mat dem nee na mooy ñooñ sharia ji ñu taarawul mooy ñooñ xaqiqa bee laaj lay àndal bii nag du ànd ak laaj bee loo xamul da nga ko war a laaj ñu wax la fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun bii nag moom amul laaj. fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra li fi waxuma la rek yow bu ma laaj. mu mel ni kon danañ ci del si beneen yoon day xës dëggu gudd bu bari njariñ lool. mbokk yi mel na ni ñu ngi kii ci téléphone bi 88 628 08 18 xam naa ci kanam tuuti sëñ Mbàkke Mbooj sax danañu mosal ci jotaayu wolofal bi ñu defoon kër sëñ Moussa Ka indil ñu ci ñaari xaaj bu ci kanamee danañu dugalal Ahmadou Bass ci première partie bi dafa defoon wolofal gu am solo way ci sëñ Moussa Ka dugal ci nag baati wolof yu am solo yu bari ci biir ma ne ko yow waaw tabaarakallaa mi ngi kon ñu seetaan ko te del si ci làmmiñu Ahmadou Bass fa tabarakallahu bismillahi rahmaani rahim ma del si ubbi wenn laf te daa di suubu wenn lef taroy ca gaa ya wann lef way mbër ma taaralan wolof ma del si ubbi wenn laf te daa di suubu wenn lef taroy ca gaa ya wann lef way mbër ma taaralan wolof kanu rëtal la danga ngoon jubbanti yit la ca dëngoon ba mu joyee ka ko lëngoon ba gekk ko jar ko faf ko luf maam njàmbi Cheikh Muusal Kalim waykat wa addu ñépp luum
ngir moo di xaadimul xadiim semmal na mbër ya daa walif dab na wolof ci ak lëndëm fëgg pëndëm ak i lindëm fóotub dandam sajji dëndëm mbindam tungoom soloy wolof dab na wolof ci ak lëndëm fëgg pëndëm ak i lindëm fóotub dandam sajji dëndëm mbindam tungoom soloy wolof taaraar na segg bépp baat làkk wi moo tax mu jubaat moo ko nosal ay caqi baat rangal ko jongomay wolof moo tax ba waykat yi wedam kenn jooyatul genti idam tey fóori yaa ngi ñëw di dem di yóbbuloo léebi jolof jaar nga wolof suuf ak ca kaw jaar ko ca ñaari wàll yow jaar ko ca penku ak ci saw fu nekk jaar nga fa wolof bawal ji jël nga seen waxiin saalum ji jël nga seen waxiin kajoor ba njaambur yaa fa xiin say waame nandal na wolof gis naa ne doy nga delluwaay làkk wi tey yaa teemu naay yaa jóg taxaw di ndey di baay làkk wi yaa ko tee suruf kon nga muy sàll yooy yaa ko yafal ci ñax mu tooy wulli ko tàggat ko mu nooy du xoox du mamb du tërëf fekkoon nga làkk wi sa ngéem def baayo génn aw sa ngem ngañem ya gëmmu lépp giim gilin yi njàmme yaa ko ëf fekkoon nga suunam sa nduxum nga dog ko bay ñaxi waxam ndoyoor ga yaa seg gabra xam tey noo ngi muucu lem gu saf daabam ja wallet ngay wexam fuddën ko lakk ak la xam ku sóobuwul sa mboor du xam leeraayu làmmiñu wolof fekkoon nga jar ga jëpp saaw kenn xamatul caata ki taw ngërët la jekki doora laaw lam wëttalan ci jur gu xof wala fa ngi wuyow turam wala fa ngi waddoy siram di ñibb siy fanaan këram gërëm la war na tey wolof baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox ba ne ko ci xacc xumaag ja ba mu weex xocc xalaama jëm wolof baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox ba ne ko ci xacc xumaagam ja mu weex xocc xalaama jëm wolof kenn mës la dégg ku tëral ci làkku giir wa muy teral lu dab la Seex Muusaa tëral ci tëri toggalay wolof xuus nga ca géej ya fi xaliil tegoon sadafe yaa ko jeel jàlli nga géej gaaluk cofeel sëf ca lu waykat mësta sëf soppi nga mboolem tëraliin yan daa foyee ka tër ci neen yaay waane yaa jëkkaw tegiin yaa tépp yaa diggi wolof fekkoon nga way fatt taraj ñu laf xubéer ba faf ko tëj yaa gàddu say xepp di toj ba tijji làmmiñu wolof làkk wi yaa ko feeñalaat taaral ko ñépp a ko ñalaat yaa tax ba làkk wii ñu laat ay sakketam ba di ko maf yaa lakk-làkk wii ba tax mu ñoŋ ci ndog menti marax yaa sippi abraxam wa tax kenn mënta sankati wolof kuy ŋax ne haa ku ne mane cantam nga war na laa gane say bind duñ ko sàggane xam nañ ne mooy atte wolof alhamdulillahi ndaxam lu masa rabbu ci mbubbam da ko solal bamba mbégam xiyaari saadati salaf dib dann dëgg tax mu jam ci wenn saan ñaari piccam laa xoy ya sooy nañu acam jàmmee fi jam jongi wolof moo lare jam ci wenn saan jotal ga tabarakallah moo lare jam ci wenn saan jotal ga jommal na xasaan moo daa wasal ci takkusaan lu jéggi nitti laf saxbaanu sak fataa saxbaanu sak fasaaxatoo waral mu gontu taggatoo sunu demee ba taggatoo aw tagg faatu ci wolof boo sayri sak balaaxatoo waral taggam ya laqatu sunu demee ba tëggatoo kenn dootu wàlli jël wolof yaa tax ba waykat yépp giim di gàtt yow nga di gëléem seen tuuri lef ma yaa ko leem yaa rey ña daa sewal wolof yaa taarixal Seexul Xadiim yaa tax wolof yi di ko yéem yaay werekaan wa yaay xakiim mbiram yi yaa ko wan wolof
ñaari jasaa u yi nga fi jur moo dambe Saalum ak Kajoor ñépp nga cay riim ak a joor kenn mënta feelu say wolof bi nga demee la ñépp sooy làkk wi làmmiñam di jooy lewam wa booy gàncax ga gooy yaa suuxatoon dëri wolof nit ñaa ngi koy saf ak a wóoy di ko nëxal ba mu ne wóoy di bëmba koy biññ ni looy ba nga demee la wax yi dof ba nga demee lanu ko fañ ba nga demee lanu ko bañ daa mel ni daa xuloo ki tuñ kenn nanguwul dégg wolof jëggaaniwul ñu koy jëggal te jëgg manti koo jagal tey amatul ku koy ñagal wolof yi wàllu leen wolof jot nañu bokkub taxawaay te takku samp ab jataay te jiima rët li bëgg a daay fay daay gi takk ci wolof yow taxawal Ahmadou Baas jullil te sakku yiw teraas ci barke njàmmi ngën ji xaas te teggi tuur yi wépp lef te yàlla dolli ma xorom te donn loo ma ci xorom xaar ma lu wokku tëb dërëm ba ma fi may wayal wolof yaa rabbana sëlli ala njol makk xaayidil mala maala xadimi zirola ak njàmmi may jantam wolof subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun su ngeen déglu tabaarakallah mu di way wu am solo woo xam ne Ahmadou Bass defoon na ko keroog ci jotaay wolofal boobu nga xam ne defoon nañ ko jërëjëf sëriñ Ahmadou xam naa danañ jël siwaat ci xaajum ñaareel bi mu mel ni xam ngeen ne mbokk yi joxoon nañ leen fi woon ca jotaay bee jàll aw cax woo xam ne am na bokk yu bari nag yoo xam ne woote nañ fi waaye damaa waxoon ne waykat yu mag yi bokkuñ ci ñoom seeni way kenn waru koo génne ndax ñoom tabaarakallah dañuy xajal gone yi rek ñu jéem bokk yu bari kii nañ ci waaye nag am na ci yu bari ñoo xam ne nag dañ cee juum ndax dañ leen a waxoon ne la gis naa fi mbooloo mu yor ay bool di tëgg di way am waaju ñëw yëy fa as mbool ndaw ku gën ya dëhër loolu la leen waxoon gis naa fi mbooloo mu yor ay bool di tëgg di way am waaju ñëw yëy fa as mbool ndaw ku gën a dëhër loolu li ñu ci denc woon rek moo doon mbooloo mu yor ay bool di tëgg di way loolu luñ xam la lu mën a nekk la danay am waaye bu ab waaju ñëw nag yëy fa as mbool denc bi moo doon bu ñëwoon yëy fa ab bool kon day leer te da ngay xam ne mënut a nekk suñ ne woon yëy fa aw mbool kon day leer ba ëpp waaye boo nee as mbool day mel ni bool yi ñuy tëgge mën na koo doon bool bu ndaw buñ nee as mbool day mel ni bool bu ndaw bu ñuy tëgge waaye li ñu ci jublu mooy mbool aw mbool waaye boo nee aw mbool day leer dañuy xam ne aw mbool la moo tax as mbool si nga xam ne mën naa ne ci bool mën na ne ci mbool moom lañ fa denc woon moo tax ñi ci jublu woon mbool mi aw mbool loolu dana tax dafa mel dafa am kuy nuyoo asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw mbokk moomu kan la. sëñ bi de dagg la laa doon mën a def. ñu ngi lay siyaar bu baax. yàlla na mu siyaar. xamaa déggante bi nag daa xaw a def. waaw kan la ñu ngi lay dégg de. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax. yàlla na mu siyaar. waaw di dëkk ci jotaay bi. jërëjëf. ak jotaay bu la nga ñu may tamit ba lay jóge woon ci kër sëñ Moussa Ka bi. waaw dëgg la waaw. waaw ñu ngi siyaar bu baax xam naa bala ñoom bu ñu gën a déggante di la. incha allah dinañ duggaat. tur wi nan la. jërëjëf mbokk moomu doon woote moom itam mu mel ni loolu lañ ci denc woon am na nag mbokk yu ko trouvé waaye rek dama ci jël kenn rek mu wuutu ña ca des ndax dañ ko minute ci way tam indi ko ci way muy sëñ Moustapha Guèye imprimerie Khadimou Rassoul ñu bari ci defar ay téere di ko tasaare mu liggéey ci liggéey bu am solo moom itam ci. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw kooku. jàmm. tur wi naka la. damay lépp lu soppe. non soppe soxna soppe. soppe Abdou Lahad Ka. soxna soppe. soppe Abdou Lahad Ka. waaw soppe Abdou Lahad na nga def. sopp la yow laa sopp. Abdou Lahad Ka waaw yàlla na yàlla boole sopp. bismillah. jàmm rek. fooy wootee. numéro bi laa soxla woon sa numéro. numéro bi danañ la ko jox réussir danañ la ko jox ci suuf incha allah. baax na jërëjëf soxna soosu di woote
ñu ngi ñaan yàlla boole nu sopp. mu mel ni sëñ Moustapha Gueye moom la ñuy jël aw bayitam ndax dañ ko miinul ci way moom tontu na cax wi dafa wax ne as mbool de mooy gub wu ndaw yor pepp fekk wowul as mbool de mooy gub wu ndaw yor pepp fekk wowul ñay mboolu xam nañ ko ak ñay jiiru gub wa ci gar ak ñay jiiru gub wa ci gar suñu soigee imprimerie yi moo tontu loolu yóbbaale na yeneen tontu yi dafa am na ñoo xam dañu ko tontu waaye tontuñu ko ci way te dañoo soxla woon tontu gi ci way. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw sëñ bi damaa bëgg dugg en direct jox ma Cheikh Abdoulaye. waaw bisimilah waaw yaa ngi ànd rek. Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay siyaara. yàlla nangu siyaara. kii di Ibrahima Sourang. waaw sëñ Ibrahima Sourang. ñu ngi lay siyaara baax teewlu jotaay bi. yàlla nangu siyaara. waaw ñu ngi rafetlu jotaay bi lu bëree bëri. jërëjëf tabarkalla. ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax di siyaare mbokk yi seetaan yëpp. incha allah amiin incha allah. waaw kay jërëjëf damay siyaare rek di feeñal sama yëg. sëñ Ibrahima Sourang Touba. jërëjëf sëñ Ibrahima Sourang di wootee Touba di sunu wëllëre moom itam mu mel ni kon sëñ Moustapha Gueye moom la ñu jox tontu li dañuy dellusi kon ci caxu bees wi waaye nag baatu wolof bi moom baat bi tontu guñ ko ba léegi bànq noos lañ leen joxoon tey duñ dem ci saa wolof dañuy dellusiwaat baat boobu muy bànq noos moom la ñeneen laajaat ci jataay bi ba jataay bee di ñëw bu ko mbokk yi tontee baax na bu ñu ko tontul nag ñu may leen ko leeral ko bànq noos moom leen laajoon moom la ñuy laajaat caxu tay wi nag moom mi ngi nii sëfoor bu dër doom ja. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi noonu lay siyaar. yàlla na mu siyaar. alhamdulilah. kan la. kooku Cheikh Abdoulaye. waaw. sa xarit bu la gëjee gis ku ñuy wax Imam Massamba Ndiaye. Imam Massamba Ndiaye waaw. noonu lay siyaar di la ndokkeel bu baax. yàlla na ko yàlla na nga Imam Massamba Ndiaye alxuraan. sëñ daara. ñoo ngi teewlu waxtaan wi tubaarkàlla. jërëjëf yàlla na ko yàlla na. gëjee seen jëmm ji lool ak gëjee dégg kàddu gi. jërëjëf Ndiaye. di leen ndokkeel di am mbégte lool di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala may leen fan bu gudd ak wér. amiin Ndiaye ndax yéen li ngeen def lu am solo la ndax day xeetu waaraate woo xam ne daanaka moo gën a gaaw a jàll. moom la nit ñi mën a gën a gaaw a dégg. dëgg la. am na solo lool ñu ngi leen di ñaanal yàlla toog fi xanaa dañ doon woote di rafetloo ko kontaan rek. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. jërëjëf. yow ci jataay bi nga bokk. jërëjëf sëñ Massamba Ndiaye nekk fii ci kër gi di fi yore ëtt bu jëm ci wàllu alxuraan ak ay boole yu am solo boole yooyu war nañ koo indi ci jataay bi nag moom it ndax boole yooyu dafa bokk ci culture wolof ay boole léeg-léeg naa koy dégg lu mu ciy dugal lu am solo kon bayit bi nga xam ne cax bi nga xam ne moom lañ leen jox tey mooy sëfoor bu dër doom ja doon daw daanu waaye foful nàccul allo. waaw bismillah. waaw yàlla nangu siyaar. Touba TV la bëggoon wax Touba TV. waaw yaa ngi ci biir. ma ne yaa ngi ci biir bismillah. loolu la ñu siyaar baax. yàlla nangu siyaar. mbokk mi benn émission lañ dégg ci waaye si Moussa Ka yi di leen siyaar baax. waaw yàlla na ko yàlla nangu. fooy woote. mbokk moomu dafa mel ni rëcc na. bayit yi nga xam ne moom lañ leen jox tey muy cax wi dañoo wax ne sëfoor bu dër doom ja doon daw daanu waaye foful nàccul te doomam demul yaayam ja ñëw di ko for sëfoor bu dër doom ja doon daw daanu waaye foful nàccul te doom ja demul nàccul te doomam demul yaayam ji ñëw di ko for sëfoor boo xam ne da doon daw sëfoor bu dër doom ja sëfoor bu dër doom ja doon daw daanu waaye foful nàccul te doomam demul yaayam ji ñëw di ko for loolu naka la mën a nekk sëfoor bu dër doom ja doon daw daanu waaye foful nàccul te doomam demul
yaayam ji ñëw di ko for. loolu mooy cax wi nga xam ne moom lañ leen jox bii yoon di leen nekk nag ci jataay bee di ñëw ñu war koo def ci Cheikh Samba Diarra Mbaye incha allah. kon de xam naa sëñ Mbacke Mbodj rek da nga ñuy mosalaat ñaareelu jataay bi ci jataay wolofal bi nga xam ne doon nañ ko amal ci kër sëñ Moussa Ka. Ahmadou Bass mel na ni am na ñaareelu partie bi nga indil ñu ko ñu déglu ko noonu mbokk yi. waaw mel na ni xëy na jàppandeegul. waaw sëñ Mbacke Mbodj boo ñu mënee indil rek. way def ci ay bëyit ma du yaay faatu nel bërit suma àddoo danan daje faxilaatun ma faaxilu aji way mësti koo solo ma du jàppal bi lépp daloo ndi mu fum yeese am solo ku mu neex sëñ nga maa ko ji sunu yaay faatu kën mbiram ku fi xam war na caa xalam la mu daa def ci biir këram ba waral may fa géy dëndëm bajara maa ngi baj baji sunu yaay soo yeboo tëddal te nelaw yaaya yoo saddal wile way maa ngi lay yettal galanub way te lay tëggal bajara maa ngi baj baji duma deñ nag di sat di way di la way way wu gétti way wañu daa way ci faatu gay di la bal jaagalan ko way sama way lépp cay daje sunu yaay laa ne say jiko ku ca jël benn doom jiko su ñoree ñépp set si ko wuti leen suuf sëriñ jiko faru leen tex faraasu ji su guddee ñépp dem tëri du ko tee jóg di kër këri bu ayee ñam wa day bari ku ne jël kopp yey jëri bu yàkkee ñépp a fay daje sunu yaay boy du xas du jëw du xoloo yit du wax ca kaw di teral mag di teete ndaw te du xeeb loo ko jox mu naw su meree muñ la koy faje du wëree luy wuti dërëm su xëyee sakku ay ngërëm bale fóot yàq ay dabam su añee jekk cib ëttam du wëree luy wuyuy ndaje mësumaa gis ñu atte ko mësumaa gis ñu yeddu ko du desal ñam ba bitti ko du gëjee nit ba fàtte ko su bégee yit du baj baji bu la dee yar da lay digal di la naxtaan ak ay bégal sunu taajee mu lay tegal te su tàngee mu lay daggal di ko jal teg ba day daje ku tawat yaaya lay ragal gone jooy yaaya koy tëgal su daloo day joxey ñëral ba jaral mag ña yag-yagal di ko way ak di baj baji ku wasin yaaya koy ruyal ku ayeet yaaya koy tayal bu xippee yaaya koy layal ku wasin yaaya koy foral ku feral foofa lay dëji sama yaay yoo dukkat di la feccal te naa daggit di te lëj tey fa giy laget di la laajcal ci say këllit di la tàccul di taj taji sunu reeree mu natt njël di ko soq ak di wal ba njël sunu yeewoo di jàng njël ndeke buntam ba sax tëjul ku tëreegul na muy tëje sunu yaay boy du tudd nit fu mu nekkul du yàq nit sunu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal jullit dafa jaaxal ku koy raji rajo baa far di wéttalam su julee jàpp ab dogam jukki baa far di am ñagam ba mu daa xaare lammiñam ca la daa sax ba gondu ji du wax ak nit ba wàññi ko du xamal nit ba wuññi ko ku mu yàndul nga ràññi ko kanamug mbég la ràññi ko du tëjal kenn kay tijji dafa yiw dal na muy waxe te sawar tey na muy doxe lu mu xam yéemu koo joxe te su deeree du tex texi du doxi walli ay bañe xalamal nag ni may tege galanu way bi may tëge te xalil masti koo fëge te ba lay bakk yey tege buntu buur yàlla duy tëje faxilaatun ji may dugge ku ca teeyul na ngay soge na nga jàngat ni may doge ndembalax wuute nag rege lu wérul day yayoo faji jërëjëf yaaye yoo jëfal sunu ndey yaaye yoo kafal mëdu ràccal ma lay sifal sama waay am na saf safal ku ko mos dal di baj baji suma aardoo damay nëxal xeli jàmbaar yi may waxal ku ma dar daanu kon doxal fa supar mbaam du koy daxal jigéenu way falaa dëje suma sooboo ci géeju way watu lay jël di jax di wey duma lal diis di kaa lijey suma sànnee sa daf du moy sama mbaal diis ya day mbeje
su ma jooroo damay yëngal xoli waykat yi may tëggal su ma diiree xarit sëggal duma moy njong la may fetal sama sox doj ya lay toji sunu ndey way wi yaa ko jar sama yaay yow la yaa ko yor tabi yiw sell mooy sa cër mana muñ yaatu yéene xër jërëjëf jar nga baj baji ku ma soppal sa yaay jógal gësamul mbaa nga dag-dagal sunu yaay boy lanuy sagal sunu yaay yaay yoo tëggal di la tàccul di taj taji ku sa yaay neex jógal taxaw di ko liital lu man di xaw tata taj taj na jóg ca kaw te na riirit bu kenn taxaw tata taj te nga yey daje sama yaay daf ma daa bégal di ma ràngal perub di jël bu ma jooyaa mu may tëgal di ma yeetal te may tëral bu ma boot dem fu raj-raji su ma woppee mu daa di dof ba may wér ma yaay du kaf lu mu ñam day lewet du saf du na is senn saa du xef su ma tiitee mu baj baji su ma nee is mu naa ma mas su ma nee danaa ma cas su ma feexul mu daa di las kanamam fir wa dal ne mes bu ma woppee xelam tëje yile nag gor su koy xalam war a weg yaay ci ab xolam te fexee seddalub xolam su ma nee way na jël xalim na ko daaj dem firul iji bala may tàggutoo gërëm xale bii sëy di wut ngërëm gore yiw nopp borom këram sa yewul xaatima xërëm te du ŋaayoo ngireegu wujje dëgëral muñ sa tiisu sëy bu la mer yan bagaanu fay sunu jekkee ba yàlla fay li nga daa muñ ci néegu sëy lu fa baax yaa ko fay mujje ku ci teen nang nig jamal lu mu jur mbott lay yamal ku ci boofal ka muy sëyal lu mu jur siggi nig jamal gu ñu dul ràng kañu loji sa jëkkër sàmmalub sagam di ko raamal defub sagam di ko jiital defub dagam nanga sew ngir dabuy ngërëm ëllëgee sa njaboot dijji ngërëmul sëy du njot ci lex natt ay laj ko lañ dirax aka armal ajug marax ku liggéeyul dangay torox nanga jàngat ni ñuy aje ki fi sew bay nirub karan ka fa rëy bay diidig deleng kañu fay xeeb ba koy feleng kañu xejjal mu def keleng ka fa jëf rek ka fay gañe sama jeeg bul di gaaw a nax na nga tey dalte nii wi wax sama jeeg samba bul rabax rikki jekkil te wàññi wax ku ne gaafal na mor ndaje sama tëx miis bi ay caxam bu fi tëx miis ba doo ko xam ku ko jël def ko ab caxam dana am ndam fa gaaña xam ku ca waaj raw ci sab daje bajara maa ngi baj baji su ngeen déglu wante tabaarakallaahu sëriñ Ahmadou Bass mu di jataay boo xam ne ñun ñoo ko doon amal fële ca Touba ca kër ga mu indi fa yu am solo yeneen mbokk yu bari itam teewoon fa ñoom sëñ Mamoor xam sa diine noo ngi koy nuyu ak sëriñ Abdoul Ahad Ñang ak sëriñ Ahmadou Lamine Diop ak sëñ Seexuna Mbàkke sëñ Abdoul Ahad Lo sëñ Mouhamadou Lamine Lo mbokk yu bari teewoon fa sotti fa ay xam-xam yu bari sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Mahamadan bett ñu bari ndax ñu bari xamuñ ko woon ci way sëñ Basiiru Lo mbokk yu bari sëñ Mor Masamba Diop gaa yu bari daal indi nañ fa ay way yu yéeme yu bari yu ama am solo sëñ Omar Kan Balaay sa ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu jataay booba la lii xewe woon Ahmadou Bass nag moom lañ fa tuddee amiru shuara sëñ Mamoor xam si di nee na Ahmadou Bass mooy amiru shuara te xel nangu na ko ndax wax dëgg yàlla fu gaa yi daje rek dana fa génn loo xam ne tabaarakallah mu mel ni daal dañuy ñëw rek ci li des ci jataay bi te mooy yóbbal bala ñoo ñëw ci yóbbal nag mbokk yi nga xam ne saa yu ne dañuy woote di sant ci jataay bi di ko béggee fu ñu toll ñooñu du ci mënee suta tudd ñëpp sax waaye rek léeg-léeg rek ñu ndokkeel leen ñoom itam wan leen ne yëg nañ loolu ñaan yi nag lañ gën a yittewoo nañ ko yokk bu baax a baax ñi ngi ciy jiital sëriñ Mahmadan Mbakke moom sëriñ Amar Fall Mbakke mu nekk ca Louga di suñu wëllëre di ku bëgg jataayu wolofal moom nee na mag ñi rek moom daal nee na mag ñi daal ci la ne jataay bi da koy topp benn par benn loo ci wax rek bu ngeen jokkoo téléphone dana la ne wax nga fii nangam wax nga fii nangam wax nga fii nangam lu ko ñor la lool moom sëñ Mahamadan Mbakke moom sëñ Amar Fall Mbakke di suñu wëllëre ni ki noonu itam sëñ Abdul Wahab Mbakke moom sëñ Modou Fati Xari nekk ci Jannatul Mahwa di suñu wëllëre moom itam day topp jataay bi bu baax a baax sëriñ Abdul Xabir Mbakke moom sëñ Moustapha Massamba moom itam mi ngi rafetlu jataay bi bu baax a baax sëñ Moustapha Guèye imprimerie Xaadimu Rasul moom itam jataay yu njëkk ya ba ci jataay yi yëpp da koy topp benn par benn moom itam al imam Cheikh Lo ca Jaxaay
unité 19 ca jaxaay moom itam kuy topp jataay bi la te bëgg baati wolof lool nee na moom jataay yi rek ñoo ko mën a amul leen lu muy seetaan lu dul jataay yu mel nii ñooy ay jataayam. sëriñ Basiiru Saar téyeer Daarul Minan Couture waa kër sëñ Moussa Nawel moom itam ku bëgg jataay bi la te di ko topp fu mu toll. di nuyu soxna May sunu doom. sëñ Fallou Diop Thiès moom itam kuy bëgg jataay bi la. soxna Kura Samb ca Caaroy moom itam kuy topp jataay bi la di ko bàyyi xel. sëriñ Alhaaji Fall Parcelles di jàngalekat daara sëñ Saliou di sunu wëllëre moom itam. soxna Xadiloo Muallima nekk ca jaxaay moom itam ku bëgg jataay bi la. mi ngi wax ne sax jataay bee jàlloon dafa bëgg bind yab bi ñu yaboon seet bi ak tontu li nga xam ne tontu nañ ko ki ko jël si da ko bëgg a bindal gone yi mu yor pour ngir ñu di ko jàng di ko mokkal. soxna Bintu Fall cité kër Xaadim moom itam kuy topp jataay bi la. du ñàkk yeneen mbokk yi ñu dellusiwaat ci ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy ñëw ci yóbbal niñ ko daan defee. yóbbal nag dañ ko indi tey ci ba tey ci waxi Serigne Touba mu di ci firi fulla ak fayda ak farlu yetti baat yooyu da sëñ bi di firi fii fulla fayda farlu. Serigne Touba leeral nu yett yooyu naka lañ ko war a dégge ak naka lañ ko war a dunde. mu ne fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yem nga yem fa. fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yem nga yem fa. ñu ne ko lan mooy fayda. mu ne fayda mooy loo tàmbali ngir yàlla na nga yemale nekk ca yow kenn ak àdduna sépp fekk la ca. fayda mooy loo tàmbali ngir yàlla na nga yemale nekk ca yow kenn ak àdduna sépp fekk la ca. ñu laaj ko lan mooy farlu. mu ne farlu mooy li ngay def nga sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee loo jàppoon nga bàyyi ko ngir defi loola. farlu mooy li ngay def nga sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee loo jàppoon nga bàyyi ko ngir defi loola. fulla fayda farlu. mu ne fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yem nga yem fa. loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yem nga yem fa. fayda mooy loo tàmbali ngir yàlla na nga yemale nekk ca yow kenn ak àdduna sépp fekk la ca. fayda mooy loo tàmbali ngir yàlla na nga yemale nekk ca yow kenn ak àdduna sépp fekk la ca. farlu mooy li ngay def nga sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee loo jàppoon nga bàyyi ko ngir defi loola. farlu mooy li ngay def nga sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee loo jàppoon nga bàyyi ko ngir defi loola. yetti baat yooyu mooy ndénkaane yi nga xam mooy yóbbal bi nga xam ne moom lañ leen indil tey. di sant bu baax mbokk yi nga xam ne doon nañ topp jataay bi ak mbokk yi nga xam ne sëñ Abdou Diouf mi ngi may wax léegi ne ñu bari doon nañ bëgg a dugg waaye mënuñoo agsi. di leen sant bu baax di leen gërëm itam incha allah di ko ànd ak yéen ci àllarba ju jot ci bu juróom-ñeenti waxtu muy 21h. tey nag ni ma leen waxoon ci njëlbeen gi dañoo jël jataay bi jagleel ko sëñ Fallou ndax dafa am ci kanam plateau bu am solo plateau spécial boo xam ne ci sëñ Fallou lañ ko jëmale. te junni nag bu bëggee Dakar ku yëg daanu ñu jël jataay bi jox ko sëñ Fallou waaye sëñ Mamor Mbaye mi nga xam ne moo yoroon Café Touba moom itam jëlaat jataayam bi jox ko wolofal. waaye day delluwaat incha allah ci waxtu wa ngeen ko baaxoo seetaan. noo ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne bëggoon nañoo dugg te dugguñu ak mbokk yi nga xam ne dañuy yónnee seeni ñaan ak seeni cant. di leen wax itam ne bu ngeen bëggee tontu ci baatu wolof bi ak cax wi mën ngeen def jotaayu wolofal @gmail.com jotaayu wolofal @gmail.com. di sant bu baax sëñ Abdou Diouf mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu xarala gi ak sëñ Mbacke Mbodj ñoom ak sëñ Jibril Ndaw ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ci jàpp ba liggéey bi yemb. maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
su ngeen déglu wan tey ji nu laa biire gaayu baax ina ay walaf baaxul su ngeen déglu wan tey ji nu laa biire gaayu baax ina ay walaf baaxul terey day sewal gu baax ku lay bay demoo néegum ndayam maa baayam bu baax nu sew say demoo Seex Bamba ngir moo leexooti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam kii ko dañuy seddali eete cant ngir Bamba moo nu may nu jébbu